posé wuñ 0,1% ci làmb kii gën di saaga kii gën di menacer waate mooy jànguñu mënuñu communiquer xamuñu luy communication toog rek téye micro te ba tey sàkkuñu xam-xam ndax mënoon nga sax di téye micro di sàkku ci xam-xam mais yow acteuru làmb yi génnuñu wax yu garaaw yow bi nga xam ne posé woo dara ci làmb génn naan yaa am fit di fëgg sa dënn moo taxit di leen si fekk na leen si bu dee am ngeen jom dëgg bu démb doon tey du ngeen si dugaat xaw ma nag bu ngeen ñàkkee jom. Fadam da laa saraxe Fadam da laa saraxe waaw réew mi mënuñu nekk di ko liggéey ngeen di saboote da ngeen di saboote Fadam yow da nga xamul sa bopp waxuma la Fadam de yow ak ñu mel ni yéen ànd leen nag dal patriotes yi ñu ngi fii de man sax damay jékki-jékki di tiit na man tey ay bu ma jékki-jékki woon drapé li ma ci na ma mën a fekk 48 heures booy Fadam antanoo ko sa bopp bee rëy nii rek mais sa bopp bi dara nekku ci yow da ngay gaaw yow ku gaaw a dof ngay doon yow sa bopp bi yow tey jii boo defoon soog ñëw ci oto bi def ni secousse ñëwaat nii rek nga perte mémoire sa bopp bi moo rëy nii rek mais ku gaaw a dof ngay doon rek leen nga nekk nit ñi mënuñu di liggéey réew mi di wax dëgg nga naan ay Birame Souleye këram Birame Souleye nag moom bis bu tonte si wax ji rek wàcc waaw bàyyi rek booy faj li ñuy faj ñu mënta saaga na noppi am na ñu mën a saaga patriotes yi am nañ lépp am na ñu mën a saaga am na ñu mën a jaar ci suuf am na ñu mën a jaar ci kaw dangaa xam di rek. coow li bari na trop ndax ministre bi li mu wax moom la engagé li tax mu wax loolu moom moo ko xam xañ ne ba muy nekk opposant dañ ko mos a tuddee lamb moo tax mu waxee ni mu waxee waaye lamb ji promoteur yàgg nañoo tëgg lamb te gis ñu ministre bi yàgg nañoo tëgg lamb te amuñuy parrain di génn ay millions di ko lu mel ni ay 150 millions di ko def ci lamb ji comprendre ñi ciy wax yëpp am na suñoo xam ne xaaj bi seen intérêt bopp moo tax ñuy wax muy kan Bour Gueweul ak Fadam seen intérêt bopp moo tax ñuy wax bay saaga comprendre nga bay saaga peuple bi loolu dafa ñaaw sa xunta ñii dañoo yaradiku c'est pas normal ndax lii ministre bi wax moom la concerné lamb yàgg naa dox l'essentiel benn affaire la ñuy ñaan état bu bees bi mu tal lamb ji promoteurs yi ay sponsor ñu mun di tëgg xale yi waaw su leen neexee ñu bañ leen tuddee ay lamb waaye nag nañ wutal xale yi promoteurs yi ay sponsor ndax lamb ji ñoo ko moom jéggaane wuñu ko te tey ji xale yi suñu toogee suñu bëreewul lamb ji dina demee ne agression yi dina bëri ci dëkk bi. lamb ñetti nit noo ciy jariñu muy promoteur bi muy mbër mi muy borom télé bi bu leen nu fontoo Birame Souleye Diop li mu wax mooy dëgg lamb ci boppam sax lañ fi war a jëlee yéen da ngeen a soof trop te lakkale laa bu leen nu fontoo waay yéen mbër yi da ngeen fee bés a gis benn mbër bu fi tabax entreprise. yéen ñi naqaru li Birame Souleye Diop wax ay doomu xaram dëgg ngeen yéen Birame Souleye Diop naka lay waxee ne xaalis Sénégal buñ ko yàq ñeen ñi dañ kaa war a yàq yéen xanaa dara waru leen waaye yéene doomu raam. màggetu mbaam xuux mi Fadam 2 yow doo royukaay yow loo jëriñ Sénégal ak loo jëriñ sénégalais yi yow jeune bu roy si yow sax ñàkk jom parce que lamb ji benn victoire fukki défaite Bour Gueweul yow da ngaa alku bataaru seeraas bu am ay kutu nga yow mag mu toll ni yow nëgë di woon laa fekk jàkka ja nga yor sa course yor sa siyaada di jàmm yàlla uuf say njaboot ci lamb ji fi la leen geewe di fekk timis fa la leen di fekk waxtu yëpp fa la leen di fekk bu ngeen jógee dem tëdd nelaw du ngeen fay bor yéen ñin gëmuñu leen Sonko yee nañu de ay xale yu ndaw jóg bëgg a defar dëkk bi ay màggatu bataar ne dëkk bi kenn du ko defar yéen da ngeen di fen li ngeen wax amul jeunes yi dégluwuñ leen te Sénégal yi bàyyiwuñ leen sax xel ay naa fekk ngeen. daal dama yaakaar ne gars yi téyetuñu ko fi mu ne nii seen ŋàll ji ak seen ràpp ji li Birame Souleye Diop wax sañ na ko bu ko kenn tuddee lamb bu ko neexee xanaa yéen doon a jàmm nag am yéen lamb ngeen bëgg di dundee da ngeen a man ci moom ñaari salaamaaleykum may wax kii naan da koy dëkk. fi Birame Souleye laal nii foofooy fu baax fii foofoo baax Birame Souleye fi nga dul sa baaraam am na lu des waroon ngaa gën a laal yax bi te incha allah rabi ñun ñoo leen koy waxal ba mu mat sëkk parce que am na ñeneen borom ngan di dara yoo xam ne ñoom tamit toog muy dox la ji def te ci genre yooyu seen i cérémonie yooyu lañ koy jaale pour tuddee leen ko pour ngeen jox leen xaalis te bépp xaalis bu ngeen leen jox xamal leen leen yéen moomu leen ko bu ngeen leen di jox xaalis daggalee ci seen salaire ngeen dajale ko ngeen dem joxi leen ko te ngeen xam ne million bu ngeen leen jox xaalisu askan wi la yéen a woote rupture woon ci rupture suñuy frère ñàkk seen bakkan suñuy frère dugg ci kaso suñu yeneen frère te instant nii tey jëlee ci ay laago yoo xam ne mooy loolu suñu yeneen frère yi perte seen liggéey ba pare ngeen war a ñëw def leneen Birame Souleye li nga wax rek noonu la li nga wax nii moom ngeen ñu jaay te ñun sénégalais yi ñoo leen yónni te yàkkamti leen gis naa nag ay mbër yoo xam ne ay 100 combats 100 défaites 0 palmarès loolu la ñuy ñoom ñëpp lañ xamee nañ ne carrément ay markatu taat lañ ngeen jégal ma ci kàddu bi ñu ngi gën di wax ay yenn kii ni ko sax yenn communicateurs yi traditionnel xaw ma ñoom ni ñu tuddee seen bopp ñoom communauté boobu noonu yéen a ma gën a xam martaat lañ fi nekkee képp ku am ñu tuddee la yéen a ngi fàtte ba ngeen doon tokki drapeau yi bu ñu ne Seydina Ousmane Sonko nangam ngeen ne doole bu ko fi tudd
waaw mais moom bu génnee wax la da ngeen cee war a kontaan da ngeen war a nekk carrément kii kat ñun ñoo ko boddi woon ñoo ko puusoon tey ñëwoon na suñu côté tey ñu war koo jàppale ñu jeunesse bi ñu ànd ak moom ànd ñoo moom ñu dàq ko ba tey moom mu ñëw borom su lay génn jëm wax loolu ngeen di dal ci kawam képp ku dal ci kawam fi ngeen ñuy fekk ñun patriotes yi kenn ñu jam naa ni képp ku fi def loo war a def barki alxuraanu karim da nga ko dégg. Fadam 2 8 combats 8 défaites Fadam 2 8 combats 8 défaites yow Fadam 2 yow bu fekkoon mën ngaa bëri ah doo am 8 défaites yow bala maa dégg nga ne da ngay toog si plateau yi naan da ngay bëri si làmb yow xamoo dara yow xamoo si làmb dara yow yaa ngi nii 8 combats 8 défaites Fadam 2 ba pare nag ñi gën a ñaaw maanaam si wàllum xeetu làmb yow si nga bopp donc Fadam 2 xamoo sa bopp de. xam nga lu ma bëgg ngeen xam ko yéen ay Fadam 2 ay bur géwël ak yenn sénégalais yi fi nekkoon quoi di gis maanaam tey jii xam nga sénégalais dafa tàmm maanaam bu fekkee sa démb rek du loo jox cër tu vois parce que yéen gis ngeen booy nekkoon ay opposant affaire yooyu noonu tey nekk nañ ci état bi defoo la leen nawle ba léegi gëmu leen ni Sonko ak Diomaye ñooy président booy léegi ay borom baat lañ ci dëkk bi yaa ngi dégg li ma lay wax donc Fadam sooy wax bu la neexee mën nga wax tontu kii Birame Souleye mais si ton bu respectueux jàkkaarloog un ministre de la république naan kaan looyer nga lekk kook loo jamulay kii nii Saint-Fil da ngeen réew da ngeen yabaate muy bur géwël gis naa ngaan koo jàkkaarloo saaga rek ngeen defu vous êtes très impoli xam nga loo bëgg ngeen wax loo bëgg ngeen xam ko mooy la Macky Sall yoroon bay tëjaate tey ñun ñoo ko yor boo xam nga pa toog na fi saan mag naan foog ngay rey foog ngay tëj ñun yàlla bu ñu rey parce que jëlewu ñu nguur ay rey yooyu quoi tu vois dama ne la mën ngeen wax seen soxla muy sénégalais yi may nga xam tey ji dama koy yaare si yenn sénégalais yi xam tey ji maanaam bu ñu fekkee si démb duñu la jox cër opposant ngoon tey dañu ki nii tey ji yow Fadam ton bi nga employé nii boo doon waxal Lat Diop doo ko employé parce que foofu yaa ngi ko doon martaat ton bi nga employé nii doo ko employé ak Mame Boye Diaw léegi ñi yoon ci pour wax ngay wax ak ñoom ma ne koy wax seen morom Olof Njaay mu ne bu ndëpp tëggee dof daanu bu ndëpp tëggee dof daanu depuis Birame Souleye génn wax ne moom buggul ku ko tuddee làmb da ngay gis ñii taf photom ci internet bi ñii di ko saaga ñii di ko xas di ko wax lu nekk waaye yéen lan ngeen bëgg bu leen mu tuddee bul ma tuddee làmb waaye loolu ku nekk am na ci droit loolu soo am la bu leen ma tuddee làmb jar na taf photom di ko saaga ay ndey yow moom Fadam jarul kenn di la wax dara ndax barki Demba Jaay nga fi def vidéo ne Amadou Ba moo gën ci réew mi xaj na bàcc yi ñu bàcc Amadou Ba moo la métti ba léegi Jamaïcain Parcelles nga dëkk xam nañ baax ki nga doon jàppale moom it bàcc yi ñu ko bàcc moo ko métti yow it buur géwél noonu kon dama ne yéen ñi génne di kaas nii ñëpp xam nañ seen xol moo neexul ndax bu ngeen sañoon Pastef du egsi ci biir réew mii ndax li koy firndeel mooy keroog bi mu méttee ba métti ñuy jàpp suñuy doom di rey suñu rakk di rey ñii ñu leen di tëj ci biir kaso bi est-ce que tuddee ngeen kenn ku bokk ci Pastef ngeen tuddee ko làmb wala ngeen tuddee ko dara manifestation dafay war a am sax ngeen dem créer seeni làmb ngir xale yi dem ci manifestation yi promoteur moo ko wax président Macky Sall ne ko boo ma joxee alal xaalis dinaa ko def ci làmb ji ndax xale yi dootuñu wàcc ci terrain bi waaw lu tax continue wu leen ci li ngeen nekkoon gor pire bu ñàkkee day gëm ne moom ñàkk na waaye bu amee day sant yàlla xam ne yàlla moo ko may tey ñi ngeen doon àndal di leen tuddee ay làmb ngeen di yaata ay yumbe mais ñooñu ñu ngi dund deewaguñu yàlla nañ gudd fan ministre yi fi nekkoon ñoo fi nekk continuer leen di leen tuddee ay làmb ñii nga xamante ni ay gor lañ ñu nekkoon ci biir kaso bi tëdd génn xeex ba jot ci réew mi musa leen tuddee dara continuer leen ci loolu gor dëgg loolu lay dund yéen di ngeen yaakaar ne li fi régime bii nekkee woon moom moo loolu mooy continuer loolu jeex na jël nit tuddee ko làmb mu yëkkati 5 millions jox la lim lay jox yow moomoo ko alali sénégalais yi la lu ñëpp bokk ñëpp war a cee gis seen bopp pourquoi mu ko yëkkati di la ko jox yow kese ñu tabax loo ko benn école mu jël 5 millions 6 millions jox la ko nga dem ci nga tuddee ko drapeau mu xëy rey ñaari nag ñetti nag biir këram bongomaan yi yendu fa site internet yi yendu fa ñu naan diw lañ tuddee drapeau tey mu sol daraam du toll ni ëpp na 6 mètres wala 10 mètres ñu naan ko sama ma def lii muy xëy di yendoo maye xaalis suba ba ngoon jot ku tëgg rek mu ñëw jox la 10 000 20 000 francs micro central bi naan ko yow yaay diw caaxaan yooyu moo jeex Sénégal gis nga Sénégal sol na beneen yére bu bokk te yére bu mu tilim bi mu soloon. billaahi wallahi tallaahi man dama kontaan si Birame Souleye billaahi en fait man ñun li nga Sénégal ñun lii moo ñu manqué woon des dirigeants dignes xoolal te bëgg réew mi bëgg suñu réew yaa di nga affaire rek teqel yooyu moo fi jeex ay tuddee nit soirée tuddee nit làmb xam nga parce que da ngay yaakaar ci moom morning affaire yooyu noonu loolu moo fi jeex
billahi wallahi lii xoolal lii day tax sax di nga xoolal jeunes yi sax dañuy jël exemple ci gouvernement bi lii bu ko gouvernement bi deful jeunes yi ci koñ ak jeunes yi nga xam ne dañuy monter di dóor waar ñëppay jël exemple boobu noonu waaw man lii xoolal man j'ai toujours contre genre affaire yi nii imagine Sénégal da ngay doon benn jeune xam nga ngay wuti comprendre nga toll ci wuti da ngay yegg yeneen niveau yi rek xam nga gars yi nekk si koñ yi wala affaire yooyu ñoo lay jël xam nga di la jay di la tuddee ay soirée léegi yow soo dofee di nga soo dofee xoolal da ngay commencé monter sa bénéfice yooyu ngay jël di ko yóbbu si soirée nga doon complexe ñu lay jay moo tax di nga da ngay yegg si benn niveau da ngay yàgg si niveau boobu noonu moment yu ngay déclenché pour yegg yeneen niveau yi si lañ lay commencé di tuddee ay soirée xam nga yow nag boo doonee complexe gi bëgg a tur affaire yooyu da ngay ñëw xoolal ñu lay nax surtout ñu nga xam ne dañuy def ay commerce wala affaire yooyu noonu dañuy ñëw nax la xam nga dañ lay tuddee ay soirée affaire yooyu noonu pour defar buzz xam nga sa boutique wala genre affaire yooyu noonu xam nga mais yow kañ nga commencé yow booy dóor waar toute ta vie ba nga toll si yeneen niveau yi ay soirée daf la mën a yeggal feneen yi sa xaalis la ñu soxla nekk leen nit xam nga yooyu ñoo fi jeex. pourtant li Birame wax loolu responsabilité bépp sénégalais boo xamante ni yaa ngi si réew mi la boo gisee réew mi ni mu mel nii pàcc xoo nii nit ñi am jot nit ñi dañoo amul liggéey nit ñi ne bu ñu amul liggéey mooy war a ñëpp si benn fait divers la ñuy nekk mais lan moo war a nekk débat bi lenn la war a nekk mooy télévision yi ñuy def ay débat idée gouvernement bi de taxawal nañ ko yéen ñëpp apprécier ngeen ministre yi le président Ousmane Sonko président Diomaye teg mais lan moo si war a topp waa baykat bi am projet bayam naka la war fan la war a jaar ba mën a am accès si ministères yi bañ financé ko bañ jàppale ko teg ko si yoon ba mu mën a bay comme niñ koy waxee ñuy bay li nga xam ne di dundee li nga xam ne si réew mi lañ ko bayee mécanicien bi tailleur bi jàngkat bi ki nga xam ne mu ngi diaspora bëgg a dem investir liggéeyal état bi jàppalante ak état bi yan yoon la war a jaar nu muy def yan solution la ministère bi teg wala moom la premier ministre teg pour nga xam ne ki nga xam ne dafa jógee diaspora bëgg a ñëw investir bu ñëwee du dem di wër ay loxo bu guddi day dem directement foofu déposer ay dossiers lan la si état bi préparé invité ay nit ñooñu ci tontu question yooyu bu ko defee nit ñi seen bopp yi ubbeeku ñu dem liggéey réew mi parce que gis nga réew mi problème bu mu am li Birame Souleye Diop wax dëgg la gis nga Birame dëgg la am na ñu naan non lii du waxam waroon na génn feneen xanaa xamoo leen ne vidéo yi ñuy def nii ñun léeg-léeg dañuy wax loo xamante ni dalee leer na lii pourtant dëgg la mais bu ko Sonko génne woon wax ko si làmmiñam wala Diomaye wala Birame coow day indi coow ñun ñu wax ko yaa ngi dégg te kenn duñu ko sant parce que ñun ñëpp dañuy bokk lu ñuy gis mais Birame li mu wax nii Birame waxalul boppam parce que yorul sport Birame dafa waxal ministère yëpp Birame sas bi nga xam ne sénégalais yi moom lañ leen teg moom la ñëw teg si table bi parce que Birame man xam naa ko si ay social président Ousmane Sonko bi mu nekkee si kaso bi toujours Birame Souleye Diop ngay gis mooy dem si cérémonie yi mooy dem si lu xew rek day dem teew 8 février mu daw delluwaat kon kooku dawut ay dem ngénteeg dem kii ak dem yooyu ay réalité Sénégal la si kaw loo moom mais liñ ko dénk li ñëpp bokk la nekkul ne moom nekkul sport rek dafa ñëw war a waxal sport moom dafa waxal ñëpp la waxal parce que gis nga boo demee si Ligue des champions yi am Europe doo leen dégg ñu ne tuddee nañ ko kenn ay sponsor ñoo koy financé sponsor yooyu noonu ay Nike ay Adidas ay Puma marque yooyu noonu ñooy ñëw di def si seen alal mais du ay nit lañ ko tuddee lit Nicolas fii la taxaw mu ne pour mu récupérer jeunesse bi nekk si banlieue bi ñu bañ a génn di yëngal di manifester nañ tëgg ay làmb ñëpp di ko dégg léegi jeunesse bi nga war a orienté pour ñu dem bayi pour ñu dem jox ministère yi seen PV yi pour ñu mën leen a jàppale ñu dem xam fu ñuy jaar pour mën a liggéey